asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme vitamine de la semaine comme ni ñu koy defee fii ak vitamines yi di jeex rek chaque semaine vidéo bi mujj ci semaine bi dañuy ñëw waxtaan ci benn vitamine professeur Ousmane Ndiaye lañ koy seqal muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñu koy remercier bu baax nag ci disponibilité bi chaque semaine mu ñëw toog waxtaan ak sénégalais yi. am lu bari loo xam ne duñ koy umpale mu yee ma ci man ak samay classe bi voilà vidéo tey bi nag comme ni ñu leen ko waxee vitamine B7 la ñuy ñëw professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar di la jaajëfal doon tam ne benn waaye bu ne jaajëfal du wolof da nga naan jërëjëf waaye jaajëfal neen wolof ba ginnaaw bañ la santee waaw loolu la kon da nga naan sa bañ la santee wala nga ne jërëjëf mais jaajëfal nee na si dictionnaire wolof amu ci waaw kenn professeur ginnaaw bañ la santee ñoo ngi ñëw bëgg nga leeral ñu li nga xam ne mooy vitamine B7 moom mooy lan ak yan njëriñ la am ci suñu yaram ak ci yan lekk wala fan lañ ko mën a amee. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre toujours di ànd ak ñun. comme ni ñu ko waxee rek boo gisee ñu koy leeral rek Pape ni nga waxee noonu la. dafa yoo xam ni dafa war a leer pour nit ñi mën a xam. waaw bu ñu xamee rek li alxuraan ni fa zakir fa inna zikraa tanfa'u mu'miniin da leen fàttali ndax fàttali dina jariñ mais nag li may wax sama waa kër rek laa leen di wax bu ñu nee la portable la ngi nii tey suba ñun la portable la ngi nii ginnaaw suba ñun la portable la ngi nii fexeel ba ginnaaw waate suba bu ñu nee la lii la nga ni portable fàttali loolu la jëriñ dëgg la waaw chaque jour ñu la portable la ngi nii rek te du mun a koo xam day xaw a doy waar bu ko defee nag fàttali la rek dëgg la bu ko defee tamit ci biir fàttali bi tamit dafa am détails yoo xam ne nit ñi war nañ ko mën a xam donc tey ñu ñëw ci vitamines yi continuer toujours ci vitamine B tey ñu ngi ci B7 B7 njëriñ yi nga xamante ni am na ko yiñ ci xam mooy day nettoyer les artères nettoyer artères yi mooy fii mën nga ni fi deret yi jaar tuyau yi deret yi jaar daf koy nettoyer nga xam nga ni tuyau yooyu waxoon nañ leen ni mën na indi ay problème bu bouché su fàttee mën na indi ay jafe-jafe mel ni AVC xool nañ ko fi surtout parce que circulation bi deret bi ni mu war a dawee dootu ko dawee te bu circulation bougé rek gis nga même fii rek boo jaaroon ci autoroute à péage bi rek circulation bougé rek nga xaw a sonn embouteillage am donc noonu lay demee donc bu defee nag B7 moom rôle am mooy day nettoyer artère bi day nettoyer foofu nga xamante ni deret bi fa la war a jaar day réduire aussi les cholestérol maanaam day wàññi cholestérol bi nga xamante ne xëy na nit ki waroon na ko mun a am day prévenir wala muy diminuer les pertes de mémoire maanaam ñi nga xamante ni tey mënoon nañu am yenn perte de mémoire yi daf koy mën na ko wàññi nga xamante ni dootu la sonal wala yu demee noonu mu prévenir ko ba nga xamante ni du la dal donc moom noonu lay demee su defee loolu bokk na ci rôle yi nga xamante ni daf koy jouer day prévenir aussi la dépression waaw maanaam dépression nit ki bu waroon a am dépression bu fekkee mi ngi jël vitamine B7 exemple mën na ko wàññi dala ji musal dëgg la mu musal la ci waaw kay waaw foofu la noonu laay waxee donc gis nga kon lépp loo xam ne ci wàllu xel la mémoire donc moom da ciy jouer surtout donc da ci réduire foofu day indi aussi ay énergie ci wàllu cellules yi nga xamante ni ci biir yaram yi da leen di jox doole da leen di jox énergie yoo xamante ni dina tax dinañ mën a am sawarte daal donc ñu ngi noonu moom it day maintenir le système nerveux daf koy maintenir ba nga xamante ni dina mën a def liggéey bi nga xamante ni dina ko def donc en général daal ci gàttal B7 moom loolu mooy liggéey bi nga xamante ni dina ko def ci le corps humain muy ci yaramu doomu aadama loolu daal ci mbirum bopp waaw surtout ak circulation lay gën a liggéey waaw donc côté boobu la gën a liggéey quoi waaw léegi bala ñëw fa lañ ko mën a amee ñu ñëw ci lan la mën a def ci ki ko manqué exemple exemple donc ñëw ci solution bi am et ki ko manqué aussi mën na ko indil hypoglycémie maanaam glycémie boo xam dafay wàcc maanaam tey hypoglycémie bu ñu koy wax mooy exemple ki nga xamante ni day dem ba suukaram wàcc ba jeex tàkk daa manqué suukar waaw day dem ba manqué suukar loolu tamit day indi benn problème donc mën na ko indil ay chute de cheveux nga xamante ni tey day dem karaw gi di ruus mel ni ndoxu siti wala yu demee noonu karaw gi di dagg wala yu demee noonu moom la ñuy wax chute de cheveux mën na dem ba nga xamante ni der bi day mel ni lu furi lu rougeâtre wala yu demee noonu
donc daf koy def mën na ko indil anémie aussi. parce que comme que circulation bi dawul ndànk. mën na ko indil loolu mën na ko indil ay wee yoo xamante ni day gaaw a damm. wala mu mel ni comme weewu ndoxu siti yooyu tamit. waaw yu demee noonu ci wàllu wey yi. donc mën na ko indil loolu. mën na ko indil perte d'appétit. xam ne du am sawar ak ci wàllu lekk yooyu. pour nga indil ko lekk daal da ci am problème. même bu lekkul du xiif. waaw kay du xiif. mën na ba indil ko vomissement. jekk ba caag rek mu di wàccu. wàccu wala xel mi teey. donc xel mi teey lu bari. mu fekk manque de kii la mën na dem ba indil ko jaaree aussi biir bi daw. xam nga xëy rek si biir di daw mi fekk da nga manqué vitamine B7 boobu. mën na ko indil tamit trouble sommeil. maanaam nelaw yi mu mënoon di nelaw. jaxasoo nga xamante ni du nelaw normal. nelaw lu yeewu wala du nelaw wala yu demee noonu. comprendre donc yooyu en général mooy yi nga xamante ni ki manqué vitamine B7. mën na réagir noonu ci yaramam daal. léegi nag fan lañ ko mën a amee Pape. waaw ci yan lekk en général. bon toujours rek moom lekk yi ñu daan joxe lu mel ni foie. foie am na B7. waxuñu nag foie importé moom waxuñu ko moom. waaw donc foie lu mel ni meew. le lait. les légumes. bëri na ci am nañ ko. les céréales. pepp yu dugub yi comme ni ñu ko waxee woon noonu. jaune d'œuf. jaune d'œuf aussi am na vitamine B7. yàpp aussi la viande. am na vitamine B7. les noix. surtout mooy kii nu mu tuddati. xoox yeeg yooyu. am na vitamine B7. donc orange. am na vitamine B7. banana aussi waaw. banana aussi am na vitamine B7. citron muy limon. limon aussi am na vitamine B7. ak pamplemousse. pamplemousse aussi am na vitamine B7. donc gerte bu ñuul bi am na vitamine B7. haricot aussi. ak petit pois yooyu yëpp am nañ vitamine. B7. fraise aussi am na vitamine B7. ak chou pommé. am na vitamine B7 waaw. su ko fekkee maa ngi soog a xam ndax neexul ba pare nit ñi di ko toog. waaw kon ay vitamine yëpp a tudd. waaw yëpp bëri na waaw chou pommé dafa bëri bëri njëriñ neexul. waaw chou pommé dafa bëri vitamine ba bëri. surtout chou pommé bu ñorul sax. d'accord macha allah. waaw am na ñu koy def daggate di ko jaxasee. waaw crudité ci crudité moom it bëri dafa bëri vitamine moom chou pommé. ci restaurant yi lépp nag ñu koy def. surtout waaw ci kër yi moom. waaw ñu baxal moom noonu lañ koy toggee waaw restaurant yi. donc noonu lay demee Pape. d'accord vitamine B7 daal kon moom day moom vitamine C dafa mel ni xaw nañoo kii tuuti. waaw c'est vrai xaw nañoo. surtout ci côté nettoyer yu demee waaw moom surtout nettoyer sang beeg yu demee noonu artère da ci jouer lu bari moom. comme vitamine C rek. banaana tamit gis naa ni ñëw na presque ci vitamine yow yi nga tudd yëpp. banaana bokk na ci yi nga joxe comme yi koy am. moom maa du mujj nekk moom aliment complet banaana. waaw dina jëm de. banaana mën na nekk non fruit yëpp am nit ñi ñu koy consommer lu bari banaana. waaw banaana daa mel ni bëri na vitamine D. keroog nag Pape xam-xam kenn xamul lan la. keroog dama doon jënd banaana. waaw ki ma doon jaay ni ma Alhaji Moustapha Guèye. waaw ci moom la daan jëndee banaana. waaw mais su musaane ñëw. banaana yi nee na banaana yi am tupp noonu. der bi am tupp. waaw nee na yooyu lay jënd. waaw ni ko yii mooy baax mooy fay. waaw dañ ne yooyu ñor xom. loolu la ñuy wax yooyu yi ñor xom. waaw nee na daal moom yooyu lay taamu mais bu amul tupp amul dara. du jënd yu rafet yi. waaw yu rafet yi yooyu. zone yu maase waaw kay maase. du ko jënd. nee na daal foog kii bi. nu mu tuddati. deru banaana bi am ay ñuul am ay ñuul yooyu lay jënd. te bañ a bari waaw. te waaw léegi bi ma koy jaay nag fekk mu am benn bu ci am ma ne ko kon jox ma bii ma lekk ko ma ne moo demee mooy gën a nooy mooy gën a saf suuf. waaw mu ngi noonu. xaw ma ndax seetlu ko. waaw boobu noonu am tëpp yu ñuul yi. waaw te bëriwul. boo demee mooy gën a nooy mooy gën a saf suuf. te yeneen yi nga xam daa zone bu maase rafet. voilà yu vert yi moom dañuy xaw a xaay. waaw yu xot yi moom ñu kii loolu laa la ma wax ne ma Alhaji Moustapha Guèye moom maa ko doon jaay waaye bu ñëwee yii lay. dañ ko woo digal woo xam borom xam-xam la. borom xam-xam la waaw borom xam-xam la macha allah. pourtant même ñoom bu la fuutee. soo ko demandé woon conseil moom. boobu la lay wax nga jël. ñoom banaana yu ñuul yooyu moom la ñuy lekk. moom la ñuy lekk. waaw parce que dañ ne boobu yooyu moo gën a baax. daa ñor xom. macha allah loolu xam kenn xamul loolu. mais ci bët day ñaaw. day ñaaw waaw ci bët moom ñaaw ci bët moom rafetul moom. loolu tax nit ñi di ko fi tegg bi rafet bi ci bët la ñuy jënd. dañuy jënd mais bu ñaawoo ñoom pour le fait xam nañ ko. boo gën a baax. mooy gën a baax ci yaram quoi. voilà macha allah macha allah mais comme daa ñaaw nag ñu bëri dañ koy romb day wàññi yàqu.
am na banaana bu ñuy ko ivoirien yooyu dañ koy togg. boobu dañ koy bàyyi ba mu ñuul ku commencé. banaana yi dijji la. après am na ñoom benn plat ba moom lañ koy togg. moom lañ koy toggee waaw mais banaana yooyu rek lañ koy togg duñ ko toggee bu bees. bu bees d'accord banaana bu ñuul ba maase am der ñëpp a ñuul kum. ok ba xaw wow sax kay. waaw boobu lañ koy toggee. est-ce que macha allah fu nekk la fa xew. waaw fu nekk la fa xew. kon professeur. jërëjëf loolu yaakaar naa am na solo. li ñuy indil ci vitamine 7. voilà biñ ko commencé ba lay série vitamines yi. nit ñi yaakaar naa ñu koy suivre ndax xam. koy suivre waaw ñu ngi gis njariñ yi lekk yi am. parce que tamit kuy lekk gu baax. ku wér nga wér ku wérul nga wér. nga wér waaw. voilà yaakaar naa koy lekk gu baax dëggantaan sa ku liggéey du la mën a jàpp. waaw mu ngi noonu. parce que ferñeent yi nekk sa yaram ñooy xeex ak xeex ak fer waaw. mais bu dee lekk gu bon moom. waaw da nga neex a xoññam. day neex a xoññam parce que day fekk déjà sa yaram amul dara lu ko defaan. pour nga feebar day yomb. waaw mais kuy lekk bu baax. yaakaar naa lu bari du la mën a dal de. boo ko xoolee rek Pape boo ko comparé rek. ci ñaar ñu yor ay animaux exemple ñaari yarkat. nga gis ki mën a toppatoo juram. ak ki toppatoowul. nga boo comparé ñaari animaux yi day feeñ day du bokk. ngay gis ki fasa mën na suur ba macha allah. nga gis koo xamante ni fasa mën a dem ba loof lu ñuy wax loof nga boo ko yëkkatiwul sax. du jóg fekk ñàkk a lekk. bu baax la. lekk bu baax. c'est vrai lekk day baax am vitamine. ak vitamine waaw. bu ko defee wér mooy ñëw. mooy ñëw waaw wér rek. donc insister ci qualité rek. waaw qualité te bañ a insister ci quantité. voilà. bari gi du ci dara mais. wér wér lekk mën na tuuti te baax. te baax waaw. am ay vitamine. nit ñi itam di bëri yu ñuy yëy itam ay gerte ak ay affaires yi. waaw yooyu bi ñu ko bàyyee rek la feebar. yenn fruits yi am ci dëkk bi nit ñi ko consommer. di ko consommer bañ am complexe. defee ne banaan sax léegi dañ ko fi bay fii am problème. ay pomme ak ay yenn affaires yi fi jógewul rek ngay yor ay raisin di voilà. fruits yi suñu fruits yi fi am. ñu ciy gën a concentré ay siddéem ay sump. def nañ ci vidéo. démb ñu ci gën a bàyyi démb dafa am sama benn tante bu doon jaay. sama benn cousine bu ñu doon marié. benn tante bu doon jaay. potu kii. waaw. sump. te ci sama émission yi la ko gisee. waaw léegi moom def na ko pour revenu business ci pot la koy def. waaw defar ko daal am na nu mu koy defar emballage. mu nekk ay sump. yi kii nga xam ne xooli nañ ko defar ko pare rek ba mu pot bu ñu ko jaay 1500 2000. waaw mais du taxaw. defar ko ba mu rafet. ba mu rafet waaw ñu bëri xool nañ ci taay léegi boo waaw moom xool da koy defar yow da nga ñëw sa kudd nga jël rek def nii comme daal confiture. voilà c'est ça. waaw. xoolal loolu. te mu ngi noonu te day wàccee tension baax na ci seere mais nit ñi ñu ngi ko commencé xam. xoolal loolu. lu mu indi ci xew ma du doy. waaw. bu yàggee rek day am. waaw après bind li muy jëriñ ñëpp. def ko ci affaire bi. waaw ba pare di ko wax nit ñi ñu xam. waaw loolu bu yàggee mën na dem ba nga xam ne institution c'est-à-dire ñoo liggéeyul rek mais. waaw moom yàlla na ko yàlla jàppale. waaw kay ñun man daal yooyu ak amaa neex. kon nit muy def initiative yu. loolu doo ko def waaw boo ci ñamoon. mel man la ko dem ñam naa kii naa ji mooy dafa neex. c'est ça. pot 1500 la ko jaa xama 2000 defe naa. mais donc boo ko génnee nii ak genre confiture la. waaw léegi te xam nga loolu baax na ci ñi amee tension. baax na ci ñuy seere ak yooyu sump la rek. ngay jël nii ak xob yi yëpp ñu ci biir. mais daf ko xolli nag defar ko tay ko defaraat ko ba nga xamante ni daal. macha allah. ba mu neex a consommer. waaw kay yow kay sa kudd rek ngay boo daajee. waaw sa kudd rek ngay jël def nii. waaw te boo moytuwul la boo jëlee benn. amul ñam dencaat moom dem nga lekk lépp ndax neex. ah loolu dafa baax de dafa baax. macha man moom boo gisee sénégalais buy defar. man damay bëgg. parce que man dëkk yi defar man ñooñu laa teg bët. bët waaw te ñun pour ñu mën a dab ñooñu wala ñu raw leen il faut ñuy defar. ay initiative nit ñi di defar. waaw man moo tax daal ay su ma gisee sénégalais buy defar benn affaire day mel ni man nii la koy defar. wala africain buy defar benn affaire. parce que ñun dañoo war ñun de problème mu defar dafa ñëw posé wu te ñu war cee concentré wu. malheureusement ñu topp ci politique bi di wax rek. waaw loolu dañoo war di defar daal initiative yooyu akamaan yi. dinañ defar incha allah sax incha allah yàlla baax. même jigéen ñi def ay GIE di def ay cere ay affaire di ko paqueté mu rafet def seen étiquette di ko jaay affaire yooyu soo ko gisee da ngay kontaan. source de revenu la sax. galo bi ma demee ànd ji nga maa ngi fa jënd lem boo xam ni mu ngi jógee Kolda. même su ma gisee ñi jaay gerte caaf yi kii ko xool ko ba mu rafet nga def ko ci bouteille affaire yooyu dama siy jënd parce que au moins kii saa deful lu traditionnel saaf rek takk ni teg dina am na initiative boxam ko dindi affaire yi def ko ci bouteille teg ko mu présentable foog muy jar voilà pour mu am encouragement voilà man daal noonu lay demee de xoolal man sama yaay day defar café mais buy defar café yow da nga koy yërëm Pape muy jël café gi xooj seeg kii ko ba mu ba ndox mi sibati ko ay ñeenti yoon xoolal weer def noo café bu set goo xamante ni da ngay xam ni vraiment da nga naan te noonu après noonu lay neexee. waaw du ko jël rek dem saaf ko. waaw du jël rek dem saaf ko dina ko sibati waat ko
weer surtout weer ko moom tànn ko bant yeeg waaw xeer yi ñu bokkul. waaw voilà non moo tax ko dem saafool ko waaw waaw dem yóbbul bopp saaf maire yi noonu defal la daan def voilà noonu la daan def moom café du ko jël léegi dem kii ko def parce que daan dañ ci jaxase affaire yu bari da nga ciy saafaale ay affaire waaw moo tax café yu neex la da ngay boo tàmmee doo mën a naanaat feneen waaw c'est vrai da ngay naan ay café duñ bokk waaw effectivement waaw yàlla baax daal lu baax daal baax rek yàlla baax na incha allah loolu kon ñu bañ a guddal vidéo bi ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine incha allah donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen dellu di baalu àq rek di leen jaajëfal ci suivre bi ngeen ñu suivre di leen jox dig daje beneen leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum wasalaam wa rahmatullah